déglooti leen tey ma wax. waxal. déglooti leen tey ma wax. ay waxal. tey ma wax. waxal. tey ma wax. waxal sa wax dina lay leer. Diallo wax ñoo bokk benn baax. kaña du wax lu ko joxee cigarette day sañ. Bàcc soo ba tey sax. Njaay lu muy yaay. yow xanaa fukk Njaay. yow Njaay xoolal ni wër la kan wër gees wër nañu juróom ñaar mag ñi naan ko doo gudd fan. ndaw ñi naan ko doo gudd fan. mu naan leen dig naa gudd fan ndax Njaay bi damaa neex sax. jabar ji si kër gi ngeen ko dégg mu yéen talul xuloo talul xeex. Zara ci milieu la ba tax na fu mu fekk Njaay. topp si kon jàpp si kon dafa réew a réew a réew a réew a def réew a réew a réew a réew a réew a réew a réew doxal muy aay. Baik, ngay bëgg di kontaan fu xol di féex. Ah bon? Ah waaw. Tax di kontaan mais heure bi mi ngi bëgg a dem de. Ban heure? Est-ce que duma ñëw man de. Foo jëm? Daa ma ñëw dem rek. Dem. Mosoo dem. Heure si léegi bëri na. Léegi après man dinaa jaaraat quoi. Mais nag bu ma sañoon nga won ma sa papa quoi ma waxtaan parce que gis naa si loo xam ne doy na ma lool waaw ma sañoon nga won ma sa papa quoi ma waxtaan ak moom parce que man mii bëgg naa la quoi. Ah loolu de am benn problème. Na waxoon naa la paa bi moom am benn problème. moom nit ambiance may càppaacule. kon moom moo bëgg da koy bëgg. te ku mu bëgg it da koy bëgg. alhamdulilah côté boobu moom na sa xol seen. kon naa mel nii rek. yow mel ni takk nga bu yàgg. waay ah bon non kontaan naa de. takk nga bu yàgg. non kon ne. de kontaan naa de. kontaan lii rek laa doon xaar. lii rek laa doon xaar. ndax sax nga dimbali ma heure beeg temps beeg. waaw nekk fi dugg ko génne. waaw c'est ça. am na xam yooyu mooy la. waaw ok après nga woo ma. waaw bu la dara. Diallo wax ñoo bokk benn baax. kaña du wax lu ko joxee cigarette day sañ. Bàcc soo ba tey sax. Njaay lu muy yaay. yow xanaa fukk Njaay. déglooti leen tey ma wax. Sénégal dafa bëri ay escroc dañu lay fekk nga toog stable yow demoo dikkoo toog jàpp sa ñàmbur liggéey di jaamu yàlla ñu ne ñoom ay escroc lañ dañuy dugg sa biir xol bi du man kenn du lokk ci sama xol bi man kenn dama fowe nee na daa ñëw sëf ma ah ok nice maa ngi koy xaar daa man damay geer ba dee man damay geer yow looy geer. du ma geer looy geer. li ma def kooku xoolal Zara tooñ nga ma de tooñ nga ma koy geeral man. yàq nga ko. toogat waaw Zara man dama laa duroon nit bu war a tëdd kaso yow ku la tëdduloo kase. man bi ma juddoo sama lekk sama baay ba toll fi ma toll tëdd ma kaso dafa ma ci réew mi lu ñu mel tëjee kaso waxuma ci réew mi lu ñu mel tëjee kaso Zara ma dem ba nekk magum jëm jaamu yàlla taxaw sama kanam nga ne yaa ma tëj kaso léegi man nan laa la tëjee kaso yow. te bu ma la tëjoon kaso di nga toog sa place bi di jaay. waaw Zara man bu ma jaay da nga am bu ma jaay da nga sa waa ji nga ma fi indi waaw ndaka sama trafiquant de l'argent la njëkk a xaalis da koy day wër bi te xaalis di ko def ay faux billets jël ay faux billets jox ma ko mu bi sa place bi ah da nga naa bëgg a tëj. yow kan moo la jox faux billet. ku fi indi. kan moo la fi jox faux billet. ku fi indi ku mu ubbi place bi. léegi ku la ubbi place bi yow bu la joxoon faux billet da nga jaay ba ubbi place doo wax waxu nit. faux billet la ma jox. nu mu la joxee faux billet. waaye yow daal Dakar ma ko wax daal Dakar nee na ma waaj daa yor machine yooyu ñu trafiqué xaalis di ko def ay faux billets gis nga nag kaa ma wax la benn affaire gis nga Zara bu la may indi ay problème xajuma ci coowal police. wooy yow waxu daal Dakar nga may wax. yow Ndiaye yaa ngi ci daal Dakar ba tey. moo ma ko wax de. moo la ko wax. xam na lépp. yow sama waajooju nga xamante ni minti milliardaire la gàcce gi ci réew mi yëpp moo koy faj kooku bu nekkoon trafiquant dem ak ci mag. xamal ne gàcce gi ci réew mi la bii moo fi indi gàcce gi. gàcce gi moo ko fi indi. kooku bu nekkoon gàcce gi dina préparer ay visa pour dem yow tey ngaa réglé. fu muy dem. sama waajaa nga Nigéria di waaj dem France faux billet dina jaay aéroport faux billet. man déglu ma xam si dara de. moo xam yow doo nangoo xam yow toppal daal Ndakaaru rek
nu mu la jaaral rek nga jaar fa. te déglooti leen tey ma wax. waxal déglooti leen tey ma wax. tey ma wax. waxal tey ma wax. xam nga daal Dakar dafay ñëw fii waxtaan ak ma waxtaan bu sérieux ni ma waa ji trafiquant de xaalis la te xam nga dëgg dafa toj wóoru. yow foo bii yow loo jëndee bagage xaalis bi. xaalis waaw boo ko dugaloo nit ñi dañoo defat foo bii léegi xale yu ndaw yi sax boo leen ko joxe xam nañ ko nga jënd sa bagage yi bay jaay te kenn ñëw fi nga war a xam ne yoroo foo bii. waaye Nigéria. ay papier lay defar day dem. Europe. faas sa jëm. Zara nag nag yow xam lu ma neex ci yow prospier bu garaate nga yow prospier bu garaate nga. yaa garaate maa jël sama loxo def ko soos. dem. waaye man sax loolu indi maa am lu ëpp importance loolu. waxu waa jooju indi ma ko de ko classé naa ay dossier ne. waa ji. tegee naa ko ne am naa ko gën a pare. moom. yoo xam nga ne man su ma amee ko gën a pare man dama lay teg nee. laay la. kooku nag waxu takk lay wax jaay. takk contrat. sëñ yaa ma ko waxoon di da ngaa fàtte waxuma woon duggal ci sëyi contrat yi 3 mois da ngaa fàtte. ñaata la bëgg a may gu njëkk. loolu kay nee naa ko yaay sama papa loolu bàyyi naa ko sa loxo yaay laaj yaay maye sa doom benn bii nga am. am na alal. waaw bu amuloon alal dinaa jël kee tegee ko rek ko. léegi xam nga nooy def xam nga ko def da ngaa leen fi nga def wax nga ko. mooy fay. léegi waru gar gi. waaw. comme ku bees la bu ko teg lu métti ndax mu nga teg lu métti yombu ma de. waaw sëy ngay wax de sëy da nga koy laaj waru gar. ñaata laaj ko ay 20 millions. est-ce que duma la bàyyi nga laaj ko tamit yaay bàyyi. jërëjëf bu ñëwee donc bu ko ma teg lu dis bi ko laajee 20 millions. yaay nag sa doom ngay maye càppaaculi ngay maye de. waaw ñetti 20 millions baax na. waaw dama lay wax rek. ñeenti téléphone yu bees ci xew léegi. dinaa ci de. kër 4 pare lu or. waaw. du ma ko teg lu métti. Zara. quatre pare lu or. ay bu métti woon. Ndiaye ba woo kii yow xulawuñu woon yow amoo jom yow sa yaa jur la yow sa neene jur la. waa Ndiaye. bu la sa neene juróom fii doo fi ñëwati. Ndiaye daf nga naan amoo jom. amul jom. Ndiaye daf nga yoo xam ne nag. boo tegee sa bopp ma rajaxe sa bopp dëppoo gën a jàppale da ngay dog ba naa la ba ma gën a si man de. dama koo bëgg. gën a si man sa kanam gu yëngu ko. Njaay toog. yow sama xarit. waaw sama xarit. waaw Njaay. toogal damay waxtaan toogal. rab bee déplacé wul moom dara bee. xoolal bopp bi mel ni place. may ñu àggal léegi yow waa ji wax ko loolu soo ko mënta wax nga jox ko sama numéro téléphone ma waxtaan ak moom. waa ji moom nee na ma naa la woon dama ne ko man sama baay laa fi am aw ma nday sama baay fi des. mu ne pour nga indi ko fi. waaw indi ko fi loolu kay jeex na. jabar kay da ngay gis say mbokk nag. jeex na. ah nekk sama baay nee na pare na pour recevoir la. waaw xooloo yow pare na. pare na. xam nga lan la man maa ngi def. Zara zere ma lool. ay waxu zere ma lool. Ndiaye dem na. Zara da ngaa gën a mool nag. maa jox ko ba yaa. waaw. da ngaa gën a saf nag. Zara ak sa waa ji man mii sa bàyyi ni sama xel daa ci yow de. Zara su ma la jekkoon nga xam ne maay góor. su ma la jekkoon ba jàpp la ba jàpp sa yaram bi di yëy. yëy tot bay yëy na ba nga mokkoon ma naa dama yëy waaw. yëy. waaw li nga def toron lu tax nga def. war naa am nakar nga may ñaawal yow. war naa am lu ma nakar nga may ñaawal yow. yow war ngaa def loolu ak yow fi ma la teg ak yow ni ma la bëggee ma bàyyi la yow nit ñi nekk fi yëpp ay nit nekk fi ma jël dof ni man dof bi laa bëgg dof bi di ma mbëllee koy séntu foofu. dama lay expliquer nga naan nit ñi toog. Njaay baal maak Njaay baal maak Njaay yow sa sigin bi ñaari béjjén. ñaari la béjjén yàlla ko def. mëkk ma.
fu la ma lay mbëkk yow naa mbëkk daf di def xanaa man dama ay waay daf baag may foyoo waay ma ne ko ay waay daf baag may foyoo mbëkk pour lan vraiment waay nga dem sa yoon dama après nga ñëw may ma 1000 francs may ma 1000 francs sokkee ko guma kenn joxo guma si kanam nga ñëwaat bye bañ ba dee bañ ba dee kekër sama rab bi moo bëgg ay manquant ay nit ñu xaw a manqué yi ça c'est l'émotion. Njaay lu muy jaay yow xanaa bëgg jaay yow jaay xoolal ni wër la kan wër gees wër li mu juróom ñaar